Teranga TV. li nu war a wax nañu ko débat amu fa mais def nañu li ñuy wax question préalable portée par Toussaint Manga posé nañu question yu njëkk yi mooy benn bureau bi dafa violé li nga xamante ne mooy liggéey bi mbaroon a def ndax bi ci jiitu mooy article 17 dafa wax ne pour ñu taxawal commission ad hoc dafa war a doon sujet boo xamante ne dafay déterminé te contre X ñëpp xam nañ ne loolu du lu déterminé ba tax na loolu tax na Toussaint bi mu jëlee discours indi na li nga xamante ne ay erreur la yoo xam nekk na ci lii bi ndax procureur bi réquisitoire am dafa wax ne contre X waruñ cee mën a yëkkati maraanum kiraayu ab député loolu nag moo waral ñoom tappale yi ñuy def ak caaxaan yi moo waral bëgguñu presse bi jege fii mais bis ni ki tey assemblée nationale duutuñ fi amalati dara ab député di taxaw ci kaw tëli ñu koy introsé assemblée la ñu moom ci buntu bi la ñuy waxee ba kenn tee ñu fi waxee loolu bis ni ki tey jeex na fii la ñuy waxee ndax fii la ñu moom ab député warul a taxaw ci kaw tëli di wax gendarmerie dañu war a protéger police dañu war a protéger mais waruñu ñëw bàyyi ñuy taxaw ci kaw yi tëli député bu fi oto laal wala dara kan mooy responsable président Macky Sall parce que moo ñu bëgg a imposer ak dictateur la bëgg a doon bëgg ñu ko imposer te loolu duñ ko mas a nangu non nun dañoo génn bàyyi leen fi dañoo buudee dem suñu yoon parce que la ko waral mooy teguñ ko ci dëgg ndax yoon may nañu ñu def rappel au règlement article 71 président Moustapha Guirassy def na ko bi mu ko defee président Niass dafa bañ na ko def te waroon nañoo mën a ubbi débat aussi ku bëgg a laaj li mbara laaj mais dañu bañ ne amul débat non amul ma ne Mame Diarra def na ko ñu bari def nañu rappel au règlement mais li wér ca wóor mooy procès verbal bi bay procès verbal jotuñu dara gisuñu benn dossier rapport bi nga xam ne moo nekkoon ci commission ba mooy rapport bii lii moom la ñuy jot mi ngi nii mooy rapport commission te ci biir rapport commission bi wax nañ ko ci lu bari leeral wane ne contre X waru ci mën a yëkkati maraadu kiraayu ab député waaye daal li ñu gis mooy nguur goo xamante ne ay affaire dictature man doole lay doxee ndax dem na ba àgg sax ci article 61 dafa wax fépp foo xamante ne assemblée nationale séance la bu muy def ministre da koo war a teewe gouvernement da koo war a teewe mais commission des lois sax ministre bi ñëwul gouvernement kenn teewul bi ñu commencé ba léegi li ñu gis rek mooy dañuy violer li nga xam ne mooy sart yi nga xamante ne moo tënk assemblée nationale ca loolu ñun duñ si ànd danañu ko xeex duñ ko mas a bàyyi ma jox ko Bamba. dama ni li xew ngeen ma ne li xew ngeen baal ñu àq li tax ngeen war ñoo baal àq génn bii ñu génn di dem fële ñu di ñu puus ñu rayante ba ñëw buntu assemblée loolu du démocratie dolécratie la parce que lii ñu def ñoom su fekkonte ne président Abdoulaye Wade bi Macky Sall yi nekkee di wut réew mi la journée du 23 juin su Abdoulaye Wade barricade woon assemblée kon kenn du yegg si bay laal bay laal grille yu assemblée nationale parce que lui c'est un démocrate beneen bi ma jàng mooy lii c'est pas une première dans le gouvernement de Macky Sall pourquoi Abdoulaye Wade un homme digne de son nom ku xam Abdoulaye Wade xam ne ñu bëri jàppale na leen ba ñu teg ñu jiiñ ko sàcc juróom benn téeméeri oto ñu ne deetawaay ñu jiiñ ko sàcc ay objet d'art ñu ne deetawaay ñu jiiñ ko sàcc ay moto nit boo ko jiiñee sàcc mbaa nga jiiñ ko viol lu bon attendez lu bon lu ñaaw loo xamante ni mën naa taal Sénégal loo xamante ne man ci sama bopp tey dama am gàcce comme nag ñoom dañoo am droit am intention jël Ousmane Sonko togg ko ba mu ñor def ko bif teg bu ñu koy lekk bu ñu woo kenn parce que li ñu def tey moom mooy lu gën a bon nous avons quitté la salle le président est là madame Aïssatou Sabara est là monsieur Cheikh Bamba Dièye est là les députés yi nga xamante ne on a fait bloc autour de Ousmane Sonko on a fait bloc autour de Ousmane Sonko donc je pense que cette fois-ci trop c'est trop la République a encore chaviré le pays s'est incliné je vous laisse avec le président merci beaucoup. Alors président situation bi lan la exactement. waaw situation bi lenn la
mooy amal nañu plénière bi. dama ne vilipande nga yàq nga daram vilipande nga famille am de la Casamance où est née sa mère jusqu'au Waalo où est né son père ay bokkam yëpp seen site dafa dagg te ku xam Abdoulaye Wade xam ne il ne mérite pas ça ñu jógeeti ci loolu ñu jël Karim Wade jiñ ko 4 000 milliards 4 000 milliards le budget du Sénégal Karim Wade fonction yi nga xam ne moom lañ ko joxoon mu di ko liggéey les ministères Doore et Coofe et Rofe amul benn 100 francs boo xam ne jël nañ ko ci Karim Wade li nga yor foo ko jëlee waaw nit yor war nga dem Sarel Gawara léegi yaa ngi oto li nga yor na fi ko jëlee topp nañ ko accusé ko condamné ko jugé ko condamné ko tëj ko ba pare exilé ko voyez la situation que vivent les parents de Abdoulaye Wade moom waxul dara de mais dafa metti nag un père âgé de 96 ans ñu séparé la par de fausses accusations à ton fils aîné nga nekk mu nekk fële ca Qatar nga nekk fii ci Sénégal te ku ne xam na ne fraîcheur u baay ak doom dafa neex lool ci xam ak xale rawatina mag. Regardez la situation de Karim Wade un père qui a perdu sa femme bàyyi fi 3 orphelines séparées de leur père ñu ngi France moom a nga Qatar c'est le même cas de Sonko personne mënta wax ci àddina ne lii dëgg la man de mënuma ko wax parce que nekkuma fa woon mënuma apprécier am na wala amul ce qui est certain te certain mooy Adji Sarr moom affaire am jaaxal na ma parce que 4e fois bi lañ vilipendé waaw les 3 premiers contacts fu mu nekkoon lu tax waxuñu ko fan la gisanteeg Sonko waaw mais li ñu wax rek à travers la presse je dis bien à travers la presse donc ñun opposition nous soutenons Sonko xam nañ ne sax du jariñ dara ndax nous sommes minoritaires mais nous le soutenons jusqu'au bout. waaw kon je voudrais au nom des députés de l'opposition et des députés non inscrits rappeler au peuple sénégalais dont nous sommes les mandats que la démocratie a encore perdu le pied ici à l'Assemblée nationale aujourd'hui. Ce dont il s'est agi dans l'installation du comité ad hoc, dès le départ, les règles élémentaires de démocratie instaurées à travers le règlement intérieur, à travers la possibilité de faire prévaloir la question préalable et les questions préjudicielles, on l'a refusé. Et la question de fond, c'est que chaque Sénégalais doit savoir que ce qui se passe à l'Assemblée nationale est d'une gravité extrême. Comment veulent-ils enlever l'immunité parlementaire d'un député et qui plus est d'une des plus grandes personnalités de ce pays, qui porte sur lui l'aspiration, le sentiment positif de milliers, voire des centaines de milliers de Sénégalais. Comment voudrait-on, dans une démocratie, lever son immunité parlementaire alors que dès le départ, les règles de transparence, de régularité n'ont pas été respectées? C'est une question essentielle que chaque Sénégalais doit se poser. Si on veut vraiment la manifestation de la vérité, si on veut vraiment que les droits de Ousmane Sonko soient respectés, est-il possible de procéder de la sorte? On accrédite et on crédite encore la thèse du complot. Parce qu'il n'y a qu'un comploteur qui commence à frauder dès le début de la procédure. Je voudrais revenir maintenant sur le fond du dossier. Ce dont il s'agit, on veut aujourd'hui que l'Assemblée nationale se substitue au système judiciaire, ce que nous refusons. Le législateur a séparé le pouvoir judiciaire du pouvoir exécutif et du législatif. Lorsque le législateur a proclamé l'immunité, l'inviolabilité de la personne du député, c'était pour le protéger aussi bien de la furie de l'exécutif que de la furie du judiciaire. Et dans de telles dispositions, la réquisition du procureur de la République à l'endroit du juge d'instruction est très claire. Ce qui est visé là-bas, c'est un X qu'il faut aller chercher, alors que nous savons que Ndeye Khady Diagne est poursuivi, entre autres, pour proxénétisme, etc. On nous dit qu'il faut séparer les pouvoirs. Pourquoi eux veulent-ils pas faire leur boulot? Pourquoi n'instrumentalise pas comment un juge d'instruction qui n'a pas auditionné la plaignante, n'a pas auditionné les témoins, sur la base simplement d'allégations de sa supposée imagination débordante, il puisse penser un X qui logerait à l'Assemblée nationale. Vous fouillerez les 165 députés de l'Assemblée nationale. Il n'y a pas une femme ou un homme qui porte le nom ou le prénom de X. Il faut qu'on soit sérieux. La justice, c'est les procédures.
La procédure fait le droit. La procédure donne aux citoyens la possibilité de faire valoir ses droits. Parce qu'il s'agit, si on les laisse passer, après avoir levé l'immunité parlementaire de Ousmane Sonko, d'attenter à ses libertés, d'attenter à l'espoir qu'il suscite pour certains de nos Sénégalais qui sont nombreux. Et cela n'est pas acceptable. Dans le jeu démocratique, il faut accepter, exister et laisser les autres exister. Il faut accepter, respirer et laisser les autres respirer. Ce dont il s'agit encore aujourd'hui, c'est comme on l'avait fait pour Khalifa Ababacar Sall, en niant le fait qu'il n'a pas été assisté par un avocat lors de son audition à la police, en niant de manière flagrante son immunité parlementaire. Les mêmes faits se rappellent à nos souvenirs aujourd'hui, au nom de quoi la République sénégalaise, la démocratie sénégalaise se fourvoie, que la justice sénégalaise se fourvoie et devienne l'instrument de politique à travers 2 cabinets parmi 10, le premier cabinet et le 8e cabinet, qui sont des mouroirs à politique. Parce que c'est ça la réalité, il y a danger sur le Sénégal. Sans préjuger de qui est coupable ou qui n'est pas coupable, si vous voulez la tête de Ousmane Sonko, nous vous imposerons le fait de respecter la procédure, de respecter ses droits. Et à l'examen du dossier, on ne parle pas d'étranglement, on ne parle pas de prélèvement de sperme. Et par conséquent, quand on cherche les faits sur lesquels on pourrait incriminer Ousmane Sonko, qu'on cherche à fond et qu'on ne les trouve pas, la seule chose qui subsiste, c'est la volonté de Dieu. La seule chose qui subsiste, c'est la volonté de le fragmenter, de le phagocyter, de faire avec lui le même traitement qu'on a fait avec Khalifa Ababacar Sall et le même traitement qu'on a fait avec Karim Wade. Cela n'est pas acceptable, vous les Sénégalais. Si vous pensez que parce qu'on a pris Khalifa Ababacar Sall ou qu'on revient aujourd'hui avec Ousmane Sonko, que vous êtes en sécurité, moi, cher Bamba Dièye, je vous dis que vous vous trompez. Une république, c'est un ensemble et c'est un tout cohérent. Quand il s'agit de la république, de la défense de la dignité de quelqu'un que vous avez envoyé à l'Assemblée nationale, à qui vous avez garanti une immunité, si on fragilise cette personne et qu'on fragilise son immunité, quelles que soient les causes et le procès à travers lesquels on pourra le juger, les faits sont constants, il ne saurait être coupable, puisque dès le départ de la procédure, en aucun moment ces droits ont été respectés. On ne peut pas parler de justice si on ne donne pas à l'incriminé la possibilité de pouvoir se défendre. C'est le pays tel que nous l'avons aujourd'hui. Et ce pays-là, ici, sur cette place, où des gens se sont mobilisés, un 23 juin, où le peuple sénégalais s'est réuni, c'était pour tout, sauf pour installer une dictature qui ne dit pas son nom, et le fait que la démocratie, les institutions, y compris la justice, soient au solde d'un politique. Merci beaucoup. C'est bon. Oui. Vous savez, il faut faire la différence entre la saisine de l'Assemblée nationale et le PV et la lettre que le juge d'instruction a adressée au procureur. Il est clair que dans le dossier aujourd'hui, et nous avons la liberté d'invoquer ce dossier et d'évoquer ce dossier, puisque vous les journalistes, vous les avez. Vous les Sénégalais. Et ce débat-là est un débat national, on ne peut pas le cacher. C'est la raison pour laquelle moi je pense que doit avoir le droit à un procès et à un règlement de son dossier dans la transparence et l'équité pour faire préserver ses droits. Si vous voulez attenter à la liberté d'un député en massacrant ses droits, vous précisez une dictature et pliez ses Sonko à l'Assemblée nationale, ce que nous n'acceptons pas. Dans le dossier, le X qui est, c'est ce X qui est à l'Assemblée nationale. Et ce X-là, il faut qu'ils aillent le chercher, que le juge fasse son travail. Nous ne sommes pas des juges, mais nous administrons ce qui nous revient de droit. Et on ne peut pas lever l'immunité parlementaire d'un député dans de telles conditions. Ce n'est pas acceptable. Je laisse ma Mais il l'a cité nommément.
monsieur Moustapha Niasse nous a dit qu'il détient 2 lettres sur lesquelles le procureur cite nommément Monsieur Guirassy. nañ dem seeti nañ dem faji ji les maux du pays la population qui nous a élus la population là yebalu ñu woon pour ñuy ñëw di yàq deru suñuy collègues di tuumaal suñuy collègues di toroxal suñuy collègues Sénégal loolu la njëkkati fii mu ne li ma gis fii mooy toroxal Ousmane Sonko parce que c'est le seul opposant valable ñu bëgg ko toroxal bëgg a yàq deram ci Sénégal ak ci àdduna bi et ça passera pas parce que les Sénégalais sont assez intelligents te ñun yor nañ document yëpp la ñu yor léegi nañ dem seeta ji avocat ba bindal lettre ba nañ dem seeta ji kan aji moom anamu kan moo ko jox laissez-passer kan moo jox ñooñu ñëwoon ak seen oto laissez-passer ñen ñoo jël si ñooñu fekk ne couvre-feu lañ ne kan moo leen jox laissez-passer nañ dem xooli loolu nañ dem seeta ji c'est très important ana ñooñu ana ñi ko bindal lettre bi ana xale yu góor yi ñëwoon jël si ko en plein couvre-feu nañ loolu kenn xoolu ko ñun gis nañ document yëpp mi ngi ak ñun lii muy wax ni on a tous les PV lenn la procureur wax enquête contre X la wax juge d'instruction bi ne X nag moom mooy Ousmane Sonko te juge d'instruction bi 4 heures du matin la waajoon gaañu ñu ngi koy jaale 8 heures mu lancé daal ne X c'est Ousmane Sonko waaw moom daal mooy wax ni X c'est Ousmane Sonko kii X nañ xool kan mooy X kenn mënul jëlee unité parlementaire u député boo xam ne ay militants sénégalais yi ñoo toog rang suba ba guddi fal ko ñu ñëw ci assemblée bi bëgg koo sànq di ko bëgg sànq ñu daal di ne kon nag nañ jël unité parlementaire pour sànq alors que ces militants tout le sénégalais ñoo ko voté ñoo ko jox tey ji mandat bi mu ñëwee et attention c'est un digne fils du pays assemblée bi li mu fiy nekk li mu fiy wax loolu la ñuy bañ a déggati la vérité la ñuy bañ a dégg mais dañ ko dégg parce que ñun duñu bàyyi benn yoon ñu koy sànq jaay doole fi am tey ñun nag buudewuñu kitewuñu sénégalais yi ñooñu fal yaakaar ñu bëgg ñu ba tax ñu topp dañu wax ne lii di xew na ngeen ko xam yéen Sénégal nañ ko jël en témoin parce que man nee naa Moustapha Niasse en 2001 ko fàtte amoon nga sa bis nee nga sa bis boobu nag na la rappelé bisu tey bii kii da ngaa jiiñ te da nga jël turu jàmbur dugal ko ci assemblée te Ousmane Sonko tur la am sant tudd Ousmane sant Sonko Moustapha Niasse moo ñu indil document mais am na X donc président Jéema Ndiaye Ba moo nga xam ne mooy président commission des lois je ne veux pas citer nommément Moustapha Niasse mais moom ci boppam wanuñu document mais lire na ni moom il a reçu des documents pointant Ousmane Sonko la personne de Ousmane Sonko X égale Ousmane Sonko déduire X égale yow pour yow en mathématiques X n'est pas égal à Ousmane Sonko X c'est un inconnu donc li mu wax dafa yónnee juge d'instruction bi ne ko enquêter sur X na leer nañ X la ñu wax kenn tuddul Ousmane Sonko le procureur n'a pas dit Ousmane Sonko il a dit X juge d'instruction bi moo ne X c'est Ousmane Sonko. En réalité, il y a eu le réquisitoire introductif du procureur après le rapport de la gendarmerie. Et le juge d'instruction ne pouvait pas Teranga TV